Sëriñ Fallilu Sëriñ Fallilu du xoti saati du tas yaakaar du daw ku koy laaj waaw daa daanu ku laaj mu may la nga géejal Cheikh Fallilu ñu la Sëriñ Fallilu mbacké Sëriñ Fallilu Baay Mbacké ndey bu soobe moom la réew mi taam Baay Mbacké ndey bu soobe Alaaji Fallu moom la réew mi taam waaw Sëriñ Fallilu mbacké du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku koy laaj déedéet ku laaj mu may la nga géejal Cheikh Fallilu xaniyu la ana Muhammad al Muxtaar maa la ko way yow Cheikhuna al Fadilu yaa moom ya fi may na ci am doon naa ko Cheikh Fallu xéewal walwali kon ay bu waleete na ngeen way Cheikhuna al Fadilu Sëriñ Fallilu mooy fadlun asimun sirifun farisun fadlun Mbacké bu soobe la kii mooy njiita mooy wasila Sëriñ Fallilu xewal la lordadula day ila man la daan Cheikh Fallu fi abadi ila man la daan tane bi xam nañu la Sëriñ Fallilu loo wax borom bu di jago dem na yaay ku de boo wa ahlu diwaan seen mbooloo ya xam nañu la billahi badulaaya bi yaa ya ko na ma baabu sëriñ bi yaa ñi te mboolem kun naan walila benn wilaayat yaa ya ko na ma baabu
boole bu ñu naan wali la